contre yow Ousmane Sonko amul kon juge boobu fu muy jaar bana da koy jàpp Ousmane Sonko dama gëm ni man bu demee bu fekkee ne le 3 la dem na day ñibbi si këram mais pour dem boobu nuñ koy organiser naka la jeunes yi di génne ñoom fa lañ bëgg a profité moo tax ñu indi toutes les forces de défense et de sécurité ci dëkk bi bu ko defee sax sunu moytule am na fitna yoo xam ne dafiy juddu gars yi fa la ñuy jaarale sax ñu ne élection yi toxal nañ ko waaw 2024 bi ngeen doon xaar ñu toxal ko moo tax man suma sañoon ñu jege Ousmane Sonko nan ka wax parce que mas naa cay wax ak moom yàgg na xale yii di yàqule xale yii di gaañu xale yii di dee soxna si comment elle s'appelle fàtte naa tur bi nee na comme ñoom ñooy woote mortal combat moo tax ñuy dee si ñoom rek la féete Mam Fatou moo ko wax te mu nekkoon soxna bon turam dina ñëw sama xel donc nanu moytu am na jeunes yoo xam ne ñoom ku leen jox 5000 ku leen jox 10 000 ku leen jox 20 000 attan nañu nekk ci mbedd bi provoqué mais kenn bëggul dee pour xaalis bi leen di gouvernement bi di jox alors que yow boo amee autour de toi ay jeunes yoo xam ne boo leen ne dem leen deewi ñu deewi boo leen ne kaay leen ñu fekk la te jeunes yooyu nga soxla suba pour nu voter ngir yàlla nanu sàmm bakkanu jeunes yooyu ngir yàlla nanu protéger xale yooyu degré de responsabilité la moo tax wax naa ko fii amoon naa opportunité waxtaanee ko ak wax ko ak Ousmane Sonko su ma sañoon jour convocation jour buy dem wuy ji moom kenn na jóg mu dem mu wuy ji bu dellu see la ko njaboot gi ñëw fekk mais c'est vrai c'est pas n'importe qui moom du woote sax nit ñi ñoo koy fekk même buy dem ci dëj nit ñi dañ koy fekki mais dafa joxe exemple boo xam ne kenn du ko masa fàtte kenn du ko masa fàtte mbooloo mu bari topp leen mun leen toog leen ngeen xaar ma man kenn ma dem su mu ñëwee ma génn si ma ñëw moom la ko yàlla may ngum mu mel ni début gouvernement Ablaye Wade yu mel noonu xawoon nañ ko gis Sénégal nga xam ne kenn ñemewutoon critiquer Ablaye Wade loo wax ñu la bàyyil góor gi mu liggéey période boobu Ablaye Wade bu ne woon Sénégalais yi liggéey leen 6 mois te doo ngeen am salaire ñëpp a koy def tey yàlla dafa def Ousmane Sonko moom la yàlla jagleel loolu donc nañu xalaat jeunes yooyu nga xam ne seen deret dafa tàng bugguñu dégg dara lu dul ku leen ne opération bii plan bii fi ngeen di attaquer fi ngeen di def déedéet on a suffisamment enterré nos enfants des rey dafa grave tellement que buñ daan jàpp sax nit ñu koy exécuter ña doon tirer ci kaw nit ñi pour ñu rey leen dañu leen wax mettez-vous à genoux kii tirer day mettre à genoux pour mu mën a rey mu mel ni genre njëggal lay demander Napoléon dafa ne ñi bëgg guerre dañ ko xamut Napoléon c'est un grand général nee na li tax xeex mu metti li tax xeex baaxut mu ne parce que yàlla bi mu sàkkee bakkan bi mu sàkkee àddina la normal mooy que doom muy suul bàyyi doom muy suul bàyyi loolu mooy dëgg doom muy suul yaayam mais mu ne bu fitna ñëwee bàyyi muy suul doom bàyyi muy suul doom moo tax il faut faire très attention il faut qu'ensemble ñu xam ne lii nga xam ne moom lañ amee
muy la paix la sécurité ñu sàmm ko par tous les moyens dossier bi dara nekko ci ba dara booloo jeex dossier bi mënuñu ci tëj kenn lañ ci mën a tëj nag mooy Adji Sarr parce que keroog bu doyen des juges pare ci li nga xam ne mooy audition Ousmane Sonko bu pare dafa war a rendre une ordonnance benn la war a doon ci li ma gëm mooy non-lieu bu defee non-lieu mu ne li ñuy wax amut mu daal di jël dossier bi bu boobaa yëf yi pare na ka ca am droit wala boog bu fekkee ne kee d'accord mu day dem devant la chambre d'accusation sinon ki nga xam ne moo ci am droit mooy Ousmane Sonko mooy jël élément bi mooy jël la main bu boobaa mooy porter plainte contre Adji Sarr ak contre képp koo xam ne laale nga ci dossier bi bu leen foog ni gouvernement bi prendre en compte la réalité bi nga xam ne moom la président Macky Sall waxoon am na ñoo xam ne bu ñu defee daan leen topp am ñoo xam ne bu ñu mën na leen sa bàyyi ndax pour sauver la sécurité parce que bu dee Ousmane Sonko sax defoon na bu dee defoon na ñun fàttewuñu il y a quelque temps dundoon nañ fi lu garaaw dundoon nañ fi lu garaaw ak les camps de concentration de Serigne Modou Kara ñëpp a koy fàttaliku fii ñi ci li ñu wax ci ñoo ciy dee yàlla rek a xam ñaata la mais Serigne Modou Kara si boppam autorités yi ñoo opposé wu à ce que section de gendarmerie convoqué ko alors que loolu foofu on parle de mort d'homme ay bakkan ñoo des ci camp yooyu ñu doon ne dañuy def concentration mais autorités yi procureur yi ki ministre am ak ki président xam naa certainement présidence la jóge ñoo leen ne bu kenn convoqué Serigne Modou Kara alors que camp yi école yi moom moo leen moom camp de concentration yi moom moo leen moom alors que ñoo nekk ca camp de concentration yi di fay xaalis kon xanaa Adji Sarr moo gën ñooñu ñëpp dee ci loo xam ne xam nañ leen ni ay conditions de torture et de détention arbitraire lañ ñu deewee donc foofu la ñu toll mbokk yi maa ngi jot léegi breaking news di leen wax ni gars yi ñu ngi may xamal ni ça y est bés boo bëggul mu yegg si rek loo bëggul mu yegg si doo ko appal bés ndëgëm appal nañ ko bés ça y est ci message bu may jot léegi audition bi le 3 lay nekk donc ça veut dire que li nga xam ne ñii doon nañ ko ñaan mooy pour nous permettre maître Gawsu pour mu bokk amut duñ ko may délai bi li ñu bëgg a permettre pour ñu may ñu mën a auditionner ñële du mën a nekk parce que c'est définitif la décision ci li ma ci liñ ma jox comme information mooy le 3 novembre 2022 l'histoire retiendra que boobu la ñuy auditionner Ousmane Sonko dans le fond parce que bu leen fàtte ni section recherche musuñu ko déglu ci cadre Adji Sarr li mu def mooy comparution audience de première comparution la defoon ak doyen Samba Sall noo tudd Ousmane Sonko date de lieu de naissance ainsi de suite def nga defuma mu ne ok placé naa la sous contrôle judiciaire la xewoon ca jour boobu ba nu yegg ca contrôle judiciaire bi la date du 3 ba le 8 mars yal nañu yàlla may jàmm ba bés ñu toog nettali leen ko parce que il s'est passé des choses extraordinaires yoo xam ne kenn waxagu ko bu leen fàtte it ni boobu ci fajar boobu wala fan yi nga xam ne ñoo ko wuutu
jooy yu métti yi sénégalais yi jooy parce que newoon nañ leen ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko drogué nañ ko filmé nañ ko def nañ ko lii def nañ ko lii def nañ ko lii lépp nekkoon ay caaxaan mais nag jàpp leen ni ça y est le 3 dinañ ko auditionné parce que auditionné Ousmane Sonko mooy tax ñu pare ci dossier bi comme li ma leen waxoon ku ëmb da ngay wasin kenn moom mës a ëmb Sénégal te wasinut mooy Adji Sarr à part moom képp ku fi mësoon a ëmb rek wasin nga dossier bi pour que ñu pare ci pour que ñu tourner ko il faut impérativement que ñu auditionner Ousmane Sonko parce que dañ koy laaj rek la yow yaa def li yaa wax li ngeen may wax xawma ci dara li ngeen may wax amut wax ci jeex na c'est aussi simple que ça donc on en est là danañu ceinturer toute la ville ceinturer dëkk bi yëpp fexe créer ay yeneen bu leen fàtte ni complot bi moo waral li nga xam ne mooy ñu koy waxati moo waral 14 morts yu mars 2021 complot bi it moo jur li indi le 15 juin 2022 complot bi it moo tax ku mel ni François Mancabou jaaree fa dem te yàlla xam na ni ndeysaan dem si yàlla François Mancabou c'est l'occasion suba de la fête des saints mooy Toussaint mbokkam yi bëgg nañu dem fële ca comment on appelle cimetière Saint-Lazare pour jaale ko mais nag pour expliquer leen ni fitna léeg-léeg nga koy taal fekk yow sa mbokk wala say xarit mu ngi ci parce que ci ñi taal fitna Adji Sarr bi am na si ñoo xam ne ñoom ak François Mancabou ñoo bokkoon école doon jàngee école Saldia bu Jëppal François Mancabou victime collatérale de affaire Adji Sarr seen copain wu classe la woon seen copain wu école la woon mais gis nga peut-être ñooñu bu ñu xamoon ni li ñu taal nii seen xarit dana ci dugg nit koo xam ne yoonam nekku ci jàmbur bu toogoon këram danañ ko ci dugal peut-être amaana duñ ko def mbokk yi foofu fii laay yem ak yéen la principale information bi taxoon may tendefal boobu ak léegi jot nañ ci donc ça y est le 3 novembre incha allah moom mooy doon audition Ousmane Sonko convocation yi ñu ngi doog a pare léegi nii may wax ak yéen il y a 3 minutes donc ñuy xaar mu wuy ci ak jàmm ki nga xam ne mooy doyen des juges yàlla defal ko yaqin bu am doole yàlla defal ko tawxiit mu gëm ni kenn mënulul kenn dara lu dul suñu borom mu gëm ni pendant un moment la responsabilité du Sénégal repose sur ses épaules mu wax le droit rien que le droit bu mu xool lu neex Samba bu mu xool lu neex Paate bu ko defee Sénégal jëm kanam mbokk yi lii laa leen doon indil tey waxtu wii may wax ak yéen 23h15 jot na ci Ndakaaru finalement la convocation est sortie l'audition se fera le jeudi audition Oscar Sierra Ousmane Sonko danañ ko def incha allah jeudi bi ñi ñëw fee ci tribunal bu Ndakaaru yal na yàlla defal leen jàmm kenn ku ne si yéen yal na yàlla sunu borom def ñu mën a gisewaat ak jàmm incha allah. Nabi Gesner pour vos bazins et brodés de qualité provenant d'Autriche. Achetez au détail ou en gros et faites vos livrets où que vous soyez. Vous avez aussi la possibilité de payer en plusieurs fois. Vous pouvez nous contacter pour le Sénégal.